sante borom seede kenn ki mu doon kenn seede ne Muhammad jaamam la ndawam la julleem ak sëlmalam yàlla na tabbi ci moom ak képp ku roy sunnaam ak bés ba bés penc ak liggéey tam bu tedd bi ak képp ku roy sunnaam ba bés penc mbokki jullit yi dugg nañu weer wu màgg amul kenn ku ko réere weer la woo xam ne dañ cee war a sant yàlla ngir li Cheikhul Khadim génne woon ci wi weer ci tukki bu yàgg bu metti di ngeen ko xame aajowul sax guddal waaye weer la woo xam ne mbooloo mu bari a bari dañuy ñëw fekk si leen yéen waa Touba jóge ci mbooleem adduna bi ngir teewe bés boobu muy fukki fan ak juróom-ñetti ci safar ngeen xam nag ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci teral gan wax na ne képp ku gëm yàlla gëm bés mujj bi nay teral ganam teral gi nag mooy ne nekk ngir jëmmi yàlla ndax soo ko defee ngir jëmmi yàlla muy def nga ko jëmmi Cheikh Khadim rek te li nga koy terale itam na nekk lu dagan ndax wax nañ ne képp koo xam ne fexe nga ba indi lu daganul terale ko sa gan wala darajaam tax nga terale ko loolee doo ci am benn yoon masalan lu demee ni koo xam ne dangaa wut sàngar am ñollu terale ko gan gi ci lu xam ne yàlla gërëmu ko wax nañ ne bu keroog yowmal xiyaamee yéen ñaar ñëpp da ngeen di ñëw ku ci nekk wékku ci moroomam ku ci nekk di rëbb moroomam te loola léeg-léeg nag nañ ci bàyyi xel ah kii daal sama xarit la xëy na tubaab la mu ñëw wala kii nangam la du bokk nu diine naa ko wutal nangam bu mu la dugal ci ëllëg yowmal xiyaam ngay tàbbi lu baaxul bul nëbb dara loo xam ne jaaduwul di ko dugal naan naa ko terale nee ko rek ñun kat suñu réew li lañ xam boisson alcoolisée non alcoolisée moo fi am bu ñu dul def dara lii la ñuy naan dañ àndandoo naan ko waaye rus la tax nga dugal ci moom andil jox ko loo xam ne lii moom loolu lay jëfandikoo ca réewam te dëgganul su ëllëgee nii rek mooy fay bi nee nañ ku ci nekk day wékku ci moroomam di rëbb moroomam di yedd moroomam rawatina nag ki ko teraloon danaan ko yow nag yal na la yàlla rëbb ndax yaa ma dimbali ba tax ma indi lu araam di la ko dundal di la ko jox moom ki ko doon teral ñuy rëbbante nee nañ su ko defee dañuy wax yéen jéggi leen fële rek jéggi leen ca fële siraat nee na bu ñuy jéggi ndëgg luñ njëkk a teg rek dañuy daal di buy sawara yàlla nañ ci yàlla musal ñoom ñaar ñëpp ndaxte nangu na koo teral ngir loola def ko ngir loola def ci lu araam te kii tamit moo ko yóbbee kon nañ ci bàyyi xel te yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne ne gan su duggee ci kër nee na day àndaale junniy barke gan moom mag ñi dañ koo mas a fonk sax bu dul sax màggal dañ ko mas a fonk waaye ne su duggee ci kër di àndaale junniy barke ak junniy yërmande nee na yàlla dana bindal boroom kër gi tib boo xam ne gan gi lekk na ko dana ko ci bindal aj ak umra allahu akbar lu tuuti rek mën nga ci am te du tax ngay dem màgg lii nag lu mag la kon bu leen xeel lenn ci lu baax Ibnu Abbas wax ne benn dërëm boo xam ne terale nga ko sa gan moo gën junniy dinaar yoo xam ne benn dinaar boo xam ne terale nga ko sa gan moo gën junniy dinaar yoo xam ne da nga ko def ci yoonu yàlla gan moom yàlla ko indi tey nitug yàllaa ko yebal mu ñëw teral ko rek wax nañ ne képp koo xam ne da ngaa teral sa gan ngir jëmmi yàlla su yowmal xiyaamee yàlla dana la teral dana la musal ci sawara dana la tàbbal àjjana te loolu rek lañu bëgg yàlla nañ ko yàlla def ñu def ko ci jëmmi yàlla tax rawatina nag gani yàlla yi man duyuufu rahmaan laa leen tudde soo demee Màkka dañuy wax naan duyuufu rahmaan gani yàlla yaa ngi nii waaye Seexul Xadim yaakaar naa ku mu tax a jóg nga nekk ci coono ñëw ba egsi fii ganu yàlla nga kenn gënu leen nag ganu yàlla kon te dañoo jóge fu sori ñëw ngir màggal jihaadkat bu mag bi di Cheikhul Khadim loola donga leen a yëkkati te imam Ali ngi nettali ne yonent bi da koo mas a wax ne ko yow Ali xanaa xamoo ne su gan wàccee ci sa kër yàlla dalaa bëgg a xéewal ne saa bu wàccee ci sa kër rek yàlla dalaa bëgg a xéewal jéggal la ci sa ay bàkkaar kon gan kenn wuru koo xatal mu wax ne Abi Hurayra wax ne yonent bi da wax ne yéen nit ñi bu leen di bañ gan ndax nee na gankat saa bu wàccee wërsëgam lay indaale nee na saa bu wàccee rek wërsëgam lay indaale suy demee yóbbu seen i bàkkaar ngir yàlla da leen di jéggal ngir taral ngeen ñu ko taral
aussi loolu jar na bés bu ne nga ne naa am gan yonent yàlla Ibrahima da daan génn ngir di séentu gan bés bu nekk da daan génn bala moo lekk day séentu yi gan léegi nun daanaka dundu tubaab bi yàq nañ waaw wax nañ ni amul kenn koo xam ne kii teral nga sa gan li jëm yàlla lu dul yàlla day xool yéen ñëpp da leen di xool nee na su fekkee mbooloo lañ mu xool leen su fekkee ne sax boroom kër ga daa bokkoon ci waa sawara nee na yàlla da koy daal di boole ci waa ajjana ngir taral gi mu taral gan gi waaye nag mbokki jullit yi dafa tombee weer wi tombeek lu ñuy tuddee ay mbir yu doy waar muy tawat ji nga xam ne dafa feeñ ci àdduna bi kon nañu jël fekk pàggutéef yi nga xam ne noonu lañ ñu ko digale luñ ci man sonn ci ak set rek ñu ñaan yàlla nag mu musal mbooleem gan yi ba ñu delluwaat ci seeni kër mucc ànd ak jàmm ci barkeb Cheikhul Khadim ndax Cheikhul Khadim kat sonn na diiru dundam sonn na ngir ñun juróom-ñetti at yu manqué tuuti allahu akbar samaanu yax yi ila xalil mbokk yi xool leen loolu rek mu génn koo xam ne yéen da ngeen koo génne te yéen a ko tooñ juróom-ñetti at yu manqué tuuti kooku bu demee ba ne sama bés bii mooy sama bés bi nga xam ne war ngeen ma koo fonkal wallaay ku ci mën a fonk dara nag loo ci mën nga def ko ci ngir yëmmi yàlla ndax dafa sonn lool coono yooyu li ngi tàmbalee Ndakaaru lañ ciy laal Ndakaaru mi ngi ciy nettali benn néeg boo xam ne nee na bi ma ñëwee ba fi ma njëkk a dugal ma defe ne fii de mën naa fee jaamu yàlla ci guddi gi noppul nee na amir ba fa nekkoon mooy kañ fa faloon nga xam ne ku doy waar la yal na yàlla toskareel ko nee na mu woo ko dugal ko ci néeg bu lëndëm bu sobewu bu bon suñu xam mu waxee lool rek nga xam ne bu néeg ba baaxul te néeg boobu mu ngi dégg moo sëñ Moussa Ka di ko nettali nee na waaye la ma fa njëkk a def mooy man maa ngi soxla woo julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak jàng ñaari saar nee na jàng naa ko fa muy Baqara ak Ali Imran te yooyu saar la ñuy wax ne mooy tere sawara mooy tere gàcc nee na ba ma ko jàngee rek lañ ma daal di musal ca lañ ma daal di xettali ca foofu ñu ma dugaloon xool leen ab tubaab mbokki julli yi xool leen ab tubaab ni mu bone moo ne ba léegi seen bon gi ñu feeñ de ñi jàng sax xam nañ ne seen bon gi ni mu feeñee ba léegi ni ñuy def waaye nun moo tax ma ne nañuy gëm li ñu gëm tere ñu xam seen wax ba noppi gëm li ñu gëm jaar ca nag waaye bañ leen a topp saa bu ñu leen toppee rek toskare nañ moo tax sëñ bi di wax ne su ma fàttalikoo néeg boobu ma fanaan moom la ida zakartu zalika al mabit fàttaliku moom moomee ma fa dugaloon moom buur boobu ak dugal gañ ma fa dëgal ak coono yi ma fa jot nee na saa bu ma ko fàttalikoo sama xel mépp day génn sax ci ni ma doon doxe waaye damay bëgg a jot ngànnaay ngir xeex damay bëgg a wut ngànnaay ngir xeex fayu waaye nee na yonent bi moo ne ma dalal rek ndax yonent bi la def ngànnaayam waaye Cheikhul Khadim ittewoo na teral gan lool ba tax na soo demee ci nax ji ma ngay wax ne na ngay teral gan yi di leen yaatal di leen berndeel di leen bégal di leen jege nee na bu sab xol xat mukk ci gan ndax léegi mu dem moom loolu la wax ci way ba kon jàngoro ji itam nag bu leen jiñ ci ngeen sori gan yi ak layee ne jàngoro la loolu maa ngi ciy bàyyi seen xel da ngay xool li gan la ko warooram ba noppi xool nag lii te yaa ko tax a jóg waaye nga taf sa gémmiñ nooy waxee gan gi noo koy ree bàyyi leen xel loolu te nee na ñu liñ ci wut lu bari wax dëgg nag buñ ko wutee ndax moom day taf gémmiñam nga taf sa gémmiñ kenn du xoolante kenn du reewante te sëñ bi wax ne dangaa war di ko bégal di reetaan ci kanamam ngeen di waxtaan bu boobaa nañ jàng alxuraan te ñaan yàlla mi mën a musal ñi musal gan yi ba ñëpp dellu ci jàmm waaw bu ñu layee lool kat ndax sëñ bi wax na ne wa dayfu ak rehm fa inna mabitahu haqqun wala takulu atan nuzul nee na gan saa bu ñëwee na nga ko teral ndax néegu gan moom daa war fu muy fanaan moom mag ñi dañ ko daan fàggu bu njëkk dañ daan wut néegu gan di ko defar ba mu jekk saa bu gan ñëwee ñu ubbi léppam ne fa moo tax sëñ bi dafa ne néegu gan moom dafa war
nee na yow nag bul fexe ba bokk ci ñi nga xam ne gan da leen di rëbb ndax nee na gankat saa bu delloo dana nettali waa këram bonte laajuñu ko saa bu ñëwee rek ba reer ba noppi ba tëdd na waaye ñëwee dañoo baax nangam nangam wala ci tas karen adi fee daal nelawuma ko kenn defuma ko nangam faw mu nettali nee na wa in lam yusali soo ko laaju kon nag gan dañ ko kon nañ leen teeroo ci di leeral bachaasa ñu ko sëñ bi waxee bécci suñu xar kanam di reetaan di wax ak ñoom ndax nee nañ sax moo gën bernde ndax ki ngay bernde ñëw tegal ko lee ba noppi takk say masque dem di ko daw wala boo raxasu nii def nii wa sëñ bi day bëgg a yàkkamtee dem moom it day bëgg a yàkkamtee dem bi nañ seetaat nag nañ seetaat terewul ñu jëfandikoo fàgguteef yi waaye nag nañ seetaat ne gan dafa am àq waaw Seexul Xadim bés bi bésu mbooleem xeetu lislaam ndax Seexul Xadim yeyoo na lii ñun ñi ko xam ñun xam nañ ne yeyoo na ko ñi ko xamit ba lànkit xam nañ ne yeyoo na lu ëpp lii sax mbax mi ngi wax ne tagg gi may tagg yonent bi dafay xëjul ci néeg boobu wax na ci tagg yu bëree bëri yu mu tagg yonent bi waaye dina tagg gi may tagg yonent bi ommatal na loo xam ne kenn amu ko ku dul man nee na ommatal na ma ba jël kun teg ci sama loxo kun mooy su la neexee nekkal innama amru iza arada seen e kun fayakun Cheikh Xadim daan wax rek nangam nangam mu nekk nee na te mi ngi ko jëlee ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa di wax ne képp ku ma jort ne du ma liggéeykatu yonent bi képp koo xam ne jort nga ci man ñaawteef jàppar ne du ma liggéey yonent bi damaa jóg ngir yeneen i mbir nee na sa njort war na la saytaane war na la na nga musli ci sunu borom wa garrahu zann ma allaini falyastahil bi rabbina al muin daa di wax ne wax naa sax bayit woo xam ne doy na seede ci sama jëmm man koy laaj naan Cheikh Khadim lii ana yoonam mi nangam ak nangam critiqué nee na wax naa bayit woo xam ne doy na seede ci man te nee na kiy dégg ne damaa dégg ñu ne nee na nangam yemul ak ki seede ki jàkkaar lool léegi daa mel ni say xam ne daa bëgg say xam ne dafa wax ne bayit yoo bind mooy seede si bu leen wax ne dégg naa waaye bu ngeen jàngee bayit yi ngeen xam ne lii mooy sama carte d'identité mooy sama adresse radiytu billahi anil arbabi wa bi muhammadin anil asbabi nee na loolu mooy bayit woowu la wax nee na buur yëpp soxlawul kenn ku dul yàlla doyloo na ko buur muhammad itam soxlawul kenn ci benn sabab bu mu yëkkati ngànnaay di xeex wala muy def dara waaye muhammad dong mooy sababam lépp lu mu soxla rek muhammad sallallahu alayhi wasallam dana ñëw fegal ko ko te noonu la demee woon ci xare bi ba bu mu dikk kon nag yàlla nu yàlla fayal ko yàlla nu ko yàlla fayal xam naa ne mënuñu koo ñaanal ñun li mu nu defal mënuñu koo fay waaye nag mën na noo ñaan waaw yàlla miy fay dégg naa ko bëggoon jazakallahu la jazakallahu xayran ku bëggoon la kon nag yàlla nu ko yàlla fayal yàlla mi mën a fay moom yàlla nu ko fayal moom xam na la mu koy fayee ndax moo wax ne na ngeen ma terale bés bii na ngeen ma ci santale yàlla santale yàlla gi nag li ci ëpp mooy nañ jàng alxuraan lu ñu mën jàng ay xasaay lu ñu ñaan suñu borom defal ñu tawfiq ci suñu réew mi te itam ñi xam kat xam nañ ne li ma leen wax nii am nañ ci lu wér xam nañ ne ñun jàngoro ji ba léegi réewi tubaab yaa ngay gën a sonnaat waaye ñun ñu ngi ci jàmm ñoom ñu ngi koy gis ñu koy xalaat sax ñoom tëjaati seen réew waaye gis nga ñu yàlla defal mi ngi gën a wàññeeku yàlla nu yàlla dimbali barkeb Cheikhu Xadim jaalana allahu min alladina yastami'una fa yattabi'una ahsana Thank you.